غافر ذنب المجيب لكل تائب منيب لواجل وندم مصليا على الحبيب منقذنا من الغيوب لآله ذوي القلوب وسابها للكرم هذا وإني يا كريم حسن وجال ومول وسوداء والقديم ستار وقمال فليغفر كل ذنوب عني زوال كل كروب ولسرار كل عيوب ثم لكل مسلم ولدار باب القيود عني زدان باب السور وناجني من القرود مثل سواء اللحام وأولني هن المدى وقادني بالإرادة وليبرني الودى وليجود بزامي لك أفيح روات مسافرا من السنوب لكي أبارق تحوقني الكامي وجات وجهي سما لك وتخيراسا منك بجاه المتامى سبب كل نسامي عليه أفضل صلاة وآله سوي سلام مع صحابي ثقة تمحو جميع المسامي يا برن يا سلمنان نشرك كل زمان وكف كل فتان عني وكل نعم إني عبيد يا تالي خمر بريد وزاني ذنبي كثير وزاقي وأنت ذو تكرم وكل ولي يا أبا ولا ñi topp ci seen chaîne bi nga xamante ni mooy BLD TV tey jii di première safar di ndigal li nga xamante ni murid yëpp min nañ ko mooy bale mi nga xamante ni bis bu njëkk ci weeru safar ñaan sax lañ ko amal tey jii nag ñu tàggee fi ñu ànd ak waa daayira ci may Tuubaa ci ko bale di sax màggal bu baaw safar ñu yëkkati ci ñu ñaaw bu nekk yow ñuy wax ne activité bi nga xamante ni yéen koy def muy bale nga xam ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taaliba yi ñu leen di siyaar bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax di sant suñ mbokki BLD TV yi di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay bi di rafetlu seen teewaay fii ci liggéey bi comme ni ko suñu as laaje rek ci ndigalul sëriñ bi ci benn fanub safar bi mu mel ni ko xam daayira Xidmatul Xaadim xam ne yàgg na koo taxawee ci at mu ne saa su jotee nag danañ ci toppatoo suñuy xéewal def ci ay bernde dundal ci bis bi setal mboolem li nga xamante ni moo wër jumaay Tuuba ci mbedd yi nga xamante ni moo fasanti ko ak jumaa ji muy ci ñeenti koñ yëpp daanaka ban xëyee ba léegi ñu ngi ci liggéey bi naa ñuy taxawloo ba beneen laaj ñëwaat ci ñaas mu mel ne bi ngeen xëyee ba léegi yéen a ngi ci mel ne ni léegi waxtu timis ndax da ngeen ko fi yemale bu heure wàcc waaw ca suba ba léegi ñi ngi fi te xam naa timis comme ni nga ko waxee mi ngi waaj a jot waaye teewut tamit li nga xamante ni fas nañ ko ci liggéey bi moom dañ koy àggale ndax defe naa bu ñu jugee fii dañuy jàll côté que suñu Mbàkke Soxna Lo xam naa buy liggéey bi mat day tombe rek diggante timis ak gée mu mel ni noonu lañ ko daan yàggoo taxawoo te it di ci gërëm suñ mbokki soxna yi nga xamante ni ñoom lañ koy àndal ndax daayira bi am nay soxna ginnaaw bi nga xamante ni bernde yi nga xamante ni ñu ngi ko fi toppatoo
ñu de wane ci Pastef boo xam ne tubaar fa kàlla ba nga xamante ni njaañeen yeeg faaleen yeeg mbengeen yi tubaar fa kàlla ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. ba tey tamit daayira bi am na ay membres yoo xam ne ñu ngi ba diaspora bi ñu ciy gërëm Serigne Aydara Diop bokk ci njiit yi ak Serigne Modou Kara mi nga xamante ni mooy jëwri ni diaspora bi ñoom it ñu ngi leen ci siyaar bu baax a baax lépp tamit ñu ànd ko ak ñoom te depuis ba liggéey bi tàmbalee ba léegi. jërëjëf suñu maam wax yan kàddu ngay soññi ci li nga xamante ni mooy liggéey ak mbégte mi nga xamante ni mooy safar. waaw mbégte mi moom tubaar fa kàlla ni ko sëñ bi waxee rek waaw am ci mbégte te it di yokkaat suñu pas-pas te it liñ ci gën a ñor te gën ñu ci yitteel nit ñi ci nekke yéene nañ ko bépp mbindeef boo xamante ni comme niñ ko waxee rawatina ñi nga xamante ne ay ndaw lan ñu ngi leen ciy woo te it yéene nañ leen ci yiw bii nga xamante ni ñun jàpp nañ ne dara féetewu ko kaw ndax liggéey ba liggéey daj liggéeyal Serigne Touba moo gën a kawe rawatina pàkk bu tedd bii nga xamante ni fi lañ koy liggéeyal ndax daayira bi tamit du jóg ci jumaa ji ndigal li benn fanub safar bi dañuy feddali rek laxasaay waaye guddi alxames bu jot daayira Xidmatul Xaddim mi ngi fi di tàmbalee ci 22 heures ba ay 3 heures et demi wala 2 heures et demi wala boog saa bu liggéey bi matee rek ñu def kon nag ñu ngi tàllal ñëpp loxo képp koo xamante ni yaa ngi biir Touba ak bitib Touba yëpp ñu ngi lay tàllal loxo ndax liggéey bi ni ñuy waxee liggéeyal sëñ bi la ñaq ak ñoq ku mën a teew ci liggéey bi di teew si baax na képp koo xamante ni am nga sa wërsëg boo xam ne mën na ciy demit baax na kon tax ñu ngi woo ñëpp rek di ñaan ñëpp am jàmm di ñaanal ñëpp rek xam naa ba déwén rek incha allah rabbi waaw